li ma wax keroog laay Pape Alé Niang confirmé na ko ci live fam bi waxoon naa leen sama vidéo bi mujj juste ba mu leen nii billaay ñii naan ñi pare nañu dinañ bàyyi Sonko duñ ko bàyyi yeeg bientôt suba ginnaaw suba billaay ñi ngi nax seen bopp ñii parewuñu sax pour bàyyi Sonko parewuñu ñii tànkan nañu seen loxo ba ñu xamante ne amatuñu benn pexe ci àdduna lu dul libéré ko durgal bàyyi te buñ koy bàyyi ci ay conditions lañ koy bàyyee parewuñu sax pour bàyyi ko yow ko wax leen ma ñi ñu libéré ñëpp ban cadre Pastef ngeen dégg libéré nañ ko kan ku bokk ci Pastef bokk ci bureau beeg yooyu ngeen dégg libéré nañ ko personne ba pare jëlaat ay charge teg ko ci kaw te naa leen wax li tax ñu jël charge yi teg ko ci man lu ma leen wax rek bind leen ko ngeen teg di ngeen ko gis ñu naa leen ci état laa ne man ñoom sax ñoom ñu bëri maa leen gën a renseigné président Macky Sall bi ay nit di dugg Sénégal ba dem du ci xam dara renseignement yi ma am yu bëri amu ko naa renseignement yoo xamante ni man Macky Sall amu ko sax ñoom xam nga lan lañ bëgg président Ousmane Sonko chef d'inculpation yi ñu teg ci kawam yëpp jël Bassirou Diomaye teg ko ci nit dof du def na demande liberté provisoire ñu ni ko déedéet di leen ko yóbbu jugement teg ko moom it les mêmes faits dañu bëgg wut benn groupe yëpp ñu ni ci Pastef la ñu bokk teg leen les mêmes inculpations nga xamante ni yëpp dañ leen koy tegandoo bu ñu paree nag ni seen groupe terroriste boobu ñu doon wax jàpp nañu groupe bi ñu ngi nii lii lan la ñuy toppee groupe bi yëpp Sonko Bassirou Diomaye Faye nit dof nan ko ci boole dinañ ci boole ñeneen ñu xamante ni ci Pastef la ñu bokk ay Bilal Diatta ak ñooñu ñëpp seen bos ak ñëw ñëpp lañ ciy ñëw man maa leen ko wax déglu leen ta toog xaar bu leen ko joxee ñoom ñëpp comme CPI bi dem dañ leen a traumatisé te nee na dina def enquête loolu lañ leen bëgg a jiiñ ni ñi ngi def enquête seen jeu yi ñu doon def di wut ay sànteg bombe fenn def ay affaire terroriste pour nit ñi ñoom la ñoom ñi ngi seen jeu mais jeu bi dafa xaw a kale moo tax man la pare gu ñu sax pour pare Sonko ñoom seen vie lañu bëgg a sauver ñoom ñi ngi entre la vie et la mort yéen a fi nekk di négocier rek wooy nan ko bàyyi duñ ko bàyyi pare guñu ñoom ñi ngi seen logique ak seen jeu dañ leen ay orienté ci beneen domaine nekk nag ñoom ci lu nu bëgg a lijjanti moo tax affaire candidature ak jàppal bàyyi ni naa yooyu campagne yi nga ciy wax campagne électorale yi foofu duma ci sax waxagum sunu président bi nekk ci kaso bi moo ñu intéressé guddiñ toll te ñoom ci loolu la nekk Pape Alé Niang waxaat na leen ko leen président Ousmane Sonko wax fàtte leen ñëlee te focus ci massification bi dem leen ci kër yi wax leen ak population bi pour préparer parrainage yi président Ousmane Sonko mi nekk fee xam na fi gars yi jëm te bu demee ba cappaak ndaw ga moom dina wax moom mooy gënal boppam wax peut-être moom mooy naan man maay candidat bi wala telle personne te opposition bi ku ci yaakaar ni Ousmane Sonko dana la tudd kenn naan woote leen di yéen a ngi nax seen bopp Pastef parti la parti Pastef dafa complet Sonko c'est lui qui a la dernière parole li ma leen wax noonu système boobu la ñuy def ñoom bu ñu demee na ba xamante ni sës nañu dañ leen war a libérer liberté provisoire lañ leen di may te bu ñu xoolee nag ñun sàggan au lieu ñu xeex dëgg-dëgg te xeex bi macha allah waa Sénégal ñi ngi naan diaspora man it aussi je défends ñu nekk Sénégal ah loolu la cet li ngeen di def ci stade yi c'est pas facile yéen a ngi won ni Sénégal monde bi yëpp Sonko fi nekk muy ci stade yi
événement yëpp vous faites un travail énorme yéen ñi nekk Sénégal ñi ne ci diaspora bi moom bon rien à dire ndax ci diaspora bi laa nekk macha allah ay gaynde dëgg fa nekk mais ñi ne Sénégal moom pour man mérite bi ëpp ñoom ñoo ko am parce que dañ ne ci terrain bu difficile di nga xare jël seen système de révolution ñi ngi koy def pour wax leen encore ñoom bu ñu libéroon président Ousmane Sonko dañuy jël chef inculpation yëpp teg ko liberté provisoire teg ko ne bu ñu mënee gancé élection yi buñ ko pertee ñoom xayrun buñ ko pertul nag ñoom bu ñu pertul élection yi xam ne ñoom ñooy dirigé waat dëkk bi dama bëgg ñun waa Pastef ak képp kuy sénégalais kuy yooyu comme li la Ousmane Sonko waxoon noonu jël suñu bagage ñun ñëpp lem ko toog génn Sénégal wala dee wala toog nekk jaam ba yómmul xiyam xam ne ay jaam la ñuy doon parce que après xam nga ko nu ñuy def dañuy bàyyi Sonko di dox occupation yëpp élection bu jot ñu ne ko sa dossier terroriste bi nu kii woon léegi les jugement jot na yóbbu ko ci beneen monde Sonko dootul campagne nu nemmeeku tuur defati dara élection bi waaj jot ñu génneel ko dossier yii nii lañ koy génneel terroriste atteinte au chef de l'état bala commencé di kat dawloo gauche daal ba élection yi passé encore mook Bassirou Diomaye ñoox nañ ko ci Birame Souleye du mi ngi liberté provisoire ak ñeneen ña bu leen neexee woo leen sax ñoox leen les mêmes inculpations max leen ko nag ñun ñi ngi ci man ni naa samay live man ci beneen monde laa nekk man ci seen monde réel ñoom bi ñuy joué man foofu laa nekk parce que tax ma leen koy wax naa leen wax nag benn secret bu ndaw niw ma la Macky Sall xam nga Sonko moo ëpp gëdd ci man dayoo ci man que Macky Sall mais président Ousmane Sonko sax amul maqaama man Zey ma toog naan ko Dubaï diwa fii dugg diwa fii génn mais man Émirats Arabes Unis fii depuis 2019 képp kuy sénégalais xawma de nga jaaree ci nga seey nekk jinne nga seey dugg ci dëkk bi mais ku dugg Émirats sa passeport nga aw aéroport dugg biir Émirats Arabes Unis man Zey xam naa kan la jour bi ngay génn xam naa tel jour nga génn hôtel bi nga dal xam naa hôtel bi nga dal nombre de visites yi ngay am yépp xam naa nombre de visites yi te bu ma bëggee xam la personne ñi la visiter sax mën naa ko xam système de sécurité Émirats te sénégalais laa nekk ci état bi le seul sénégalais su ma ko waxee ngeen ko war ma gëm mais doomu aadama amul màqaama ma koy naan Samba dugg na fi wala Demba moo tax waa Pastef je suis pas de ces gens là yu dugg ci vie privée nit naan diw lii diw laa diw ba mu lee ba ka diw seetsee ba mu ñëwee personne du jour du heure du date du rendez-vous du hôtel ñii dal hôtel bi keneen dal beneen hôtel ngeen yi gisante wala ngeen bokk hôtel bokk leen ci am système bu ne am na fi lu ne laa gis mais lu ma la bañ ba war a jël paaka teg ko sa put ren du tax ma ibbi sama gémmiñu wax ko je suis pas de ces gens là yàlla sàqe ma noonu il faut être un responsable dans la vie ma wax leen ko tey moo tax man leen renseignement yi ma yor sama bopp bi carte mémoire a ci nekk des fois damay xool reetaan yëngal bopp nii allahu akbar des fois nit di wax di jiiñ nit loo xamante ni man leer na ma yow bu ma waxoon sa bos léegi ba pare j'ai le droit de sortir les images lépp am naa ci droit man mais je le fais pas bokkuma ci genre yooyu moo tax ma ne la bu ma amee ma leen ne renseignement yi ma am ci ñoom ñi préparé pour Ousmane Sonko liñ naan nan ko libéré xoolal buñ ko libéré doo mës a dégg seetal nan ko inculpation yëpp daf fay des ñu ni ko provisoire demal
dina nekk candidat du nekk candidat nag ñi ngi rayanteeg ñoom nag bu forcé ba fin bi bu ñu xamee ni mën nañu forcer comme seen armée bi ma leen di naan justice bi daf ñoo trahir la même justice là moo leen di protéger def leen ndax ñoom ñu ay partisans ak lañu justice bi la majorité ñiy diriger justice beeg préfet yeeg sous préfet yeeg gouverneur ñoom ñëpp c'est des partisans ay waaw APR lañu bu ñu rey comme léegi rey bi moom c'est à calculer ñi ngi commencé ragal ça veut dire ñun population bi bu ñu gënee pousse ils vont libérer Sonko te dina nekk candidat lii man maa leen ko wax mais chef d'inculpation bi ñoom da nga ko fay bàyyi di tenter 50-50 ñoom bu ñu sàccee élection yi ba gagné ko ñoom mooy Sonko na xam ne pare na ci Sénégal abadan daay man ak képp kuy Pastef parce que chaque élection nañ génnewaat yooyu ko deuxième naan ko lii xeex bi ngeen xeex nag waa Sénégal jox naa leen rendez-vous ngoon live ci sport bi sportif yi surtout laa invité ñoom ñëpp nañ toog man naa leen wan ne yéen li ngeen di def Sénégal du sport xam nga ak lan la ñiy gérer suñu sport bu nekkoon école la ma ne la ñi ngi soog a dugg sëyi ñi ngi sëyi ñu nekk sëyi ñooy gérer suñu sport ngoon bu ma leen waxee rek di ngeen xam ne nekkate ñun suñu sport kenn géré wu ko ñi ngi mel ne ku nekk sport travailliste ñi ngi mel ne ñun dëkk boo xamante ni defar leen seen yaram rek football beeg basket bi ngay dégg ñuy génnee télé comme kuy defar sa yaram ngoon je vous donne rendez-vous live sax laay def du ma jël 10 minutes mais live laay toog den tegal étape par étape